rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokki jullit yi ni ñu ko baaxi woon a def ak yéen di leen andil lenn ci xisay yonante yi ngir di am yéene yi mbokkum jullit mu ne mën cee jariñu rawatina ñi mënta yër làkku arab ak képp ku ko mën a yër te sab jot mayu la yër gi ñu andi xisa yi ngir bëgg nit ñi mën cee jariñu. ñi ngi tàmbale woon ci xisatu yusuf alayhi salaam teg ci xisatu suleymaan ibni daawud teg ci xisatu ayub tey jii nu am yéene yi indi leen xisatu muusa alayhi salaatu wasalaam. sunu boroom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ni waskuru fil kitaabi muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya. muy muusa ibnu imran ibnu yashur ibnu qaahis ibnu laaw bun yaqub alayhi salaam. boroom xam-xam yi wax nañu ni yaqub bi muy am laaw boobu mi ngi am juróom-ñett fukki at ak juróom-ñeent. laaw moom i nag moo denc naabita bintu ma'wa bintu yasjub am ci ku ñuy wax xarsoon. xarsoon moom i am ci ku ñuy wax xarsoon ak marda ak xaaxis moom i nag ginnaaw bu mu amee ñeent fukki at ak juróom benn la denc faahi bintu mubin bun tanwil ibnu ilyas am ci ku ñuy wax yashur bun xaaxis. yashur moom i denc ku ñuy wax sumayt bintu yataadim bun zakariya bun bishaan bun ibrahim am ci imran. booba am na juróom benn fukki at. wax nañu yashur amoon na téeméer at ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci jamono boobu. Imran bun yashur moom i bun najib denc doomi Shamawil bun baskiya bun bashaan bun ibrahim am ci Haaruna ak Muusa. woote nañ ci seen turu ndey ñoom ñaar. ibnu Isxaaq wax na ni Najib la tudd, am ñu ne Naajiya la tudd, am ñu ne Yuxaabiil la tudd, mooy li siiw. Imraan amoon na téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñaar waaye bi muy am Muusa mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at. boroom xam-xam histoire yi wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo te Rayyaan ibnul Walid moom yi moo dénkoon Yuusuf magasin yi mu daan joxe ab dund jamono boobu te mu joon jëbbuli ci ñaari loxo Yuusuf. wax nañu bi mu faatu ku ñuy wax Qaabuus bun Mus'ab moo fi toog waaye Yuusuf woo ko ci diine mu bañ, doon ku dëng, doon ko gudd fan ba ci biiru nguuram ci la Yuusuf faatu alayhi salaatu wassalaam. ginnaaw bu mu faatoo moom Qaabuus moom yi mbokk mu ñuy wax Abul Abbaas ibnul Walid bun Mus'ab bun Rayyaan toog.
waaye moo yées xaaboos gën koo kàccoore ak nguuram yàgg lool moom itam banu Israil ginnaaw bu Yuusuf faatoo ñuy dund ci lool yi waaye nag dund ci biir nguur gu targoo gi waaye teewul rek ñuy dund ci desiti dine Ibrahim ji leen Yuusuf bàyyiloon dana ci loolu lañu wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi yàlla yónni woon Muusa ñëw Firawna mi yàlla yónni woon Muusa mi ngi tudd Ramsis II Ramsis Assaani waaye Firawna moomu dikk yéesati mbooleem Firawna bu ko jiitu woon xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra Firawna moom nag menn mësu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon kenn gënu ko rëy ay wax kenn gënu ko ab xol gën leen a gudd fan lool ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil ndax daf leen daan mbugal di leen jaamuloo def leen ay surga xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey xeet wuy tabax wii xeet di bay wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay dus ak yu deme ñi yelloo wut xeeti liggéey yooyu yépp nag am galak bu mu leen di laaj te mooy lempo ni ko yàlla waxe ci alquran ni yasumuunakum suu al azab yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum muy jamono bu ne ñu ngi leen di teg mbugal mu ñaaw di rey seen doom yu jigéen di rey seen doom yu góor di fi bàyyi doom yu jigéen yi Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bintu Musahim radiyallahu anha mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi Asiya bintu Musahim moom yi moo doon sëtaatu Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf te jëbbul woon mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jëbblu muy Asiya ak Hasxiil ak Maryama bintu Tamusa Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yuusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere jamono bi bani Israil bëggee génn far réer bañ amee jaaxle Muusa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin ni leen saa bu ngeen demee bay génn da ngeen ma génnee waale suufas Misra yóbbu ma ci suufas Filistin kon jort nañ ni réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg Muusa bi muy wër di gëstu ku ko xam ba as jox na xam le ni xam naa ko Muusa ni ko nañ dem goon ma ko mu ni ko ooma kàttanug dem xanaa danga may tungoom Muusa tungoom ko ñu dem ba ci dexug Niil bañ demee ba ci dexug Niil mu wax ni fii la nekk dangay ñaan yàlla ndox mi randu bi Muusa ñaanee yàlla ba ndox mi randu jigéen ji dox ba ak si taxaw ni fii lañ dencoon Yuusuf bañ ko gasee fekk fa kees ga ñu yanu ko yóbbaale kooku mooy Maryamu bintu Tamusa Firawna wax nañu dafa gudd fan lool ci ñoom am nañu ni sax amoon na 4 téeméeri at lépp rek ñuy dund bu metti boobu yi ñoom bani Israil bi yàlla demee ba bëgg a wuññi njàqare ci bani Israil la yebal Muusa alayhi salaam te su di yu nettali ci juddug Muusa wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jóge baytul maqdis ñëw daj néegi Misra kapp lakk ko lakkaale mboolem xibta yi muy waa Misra bàyyi fi bani Israil Firawna woo mboolem njabarkat yi ak tënikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xame biddiw yi laaj leen géntam googi ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israil bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow moo lay not te dana la génnee yaak sa waa kër ci sa suuf si te sa diini ji dana ko soppi te jamono ji muy ñëw jege na soreetut
jamono ji mu war a juddu yegsi na. biñ ko waxee loolu Firawna daal di digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci bani Israil waa bani Israil nañu ko rey. daal di boole jigéen ñi daan doon ñépp daal di leen di digal ñuy wër di bind mboolem ñu tollu ay diggante ak ñu toll ci seeni weer di wax ni ku ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko bu dee góor ngeen wane ni diw jur na góor. léegi jigéen ñi di liggéey boobu yi ku judd bu dee góor ñu wax reykat yi ne leen kii góor la jur ñu daal di koy rey ca saase, bu dee jigéen ñu bàyyi ko. danañu wéy ci loolu yi di ci wéy ba mu am diir bu yàgg. nee na waa Misra dajaloo ni Firawna liggéey yi nu bani Israil daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw, ndax xale bu góor bu dëgër bu yokk ci bani Israil amatul te seeni màggat ñi ngi faatu. nee na Firawna ni leen kon nañuy def bu ñu reyee am at jënnal am at ndax ñu leen di liggéeyal man cee juddoo. wax nañu ni Haaruna mi ngi judd ci at mi ñuy jënnal di ci ñàkk rey. Muusaa nag judd ci atum rey mi. li Muusaa juddoo ci atum rey mi nag yaayam tàmbali ko nàmpal, xelam dalu ci ngir xam na ne buñ ko gisee dinañ ko rey. yàlla wax yu ko ni ko nàmpal ko, boo ko ragalee nàmpal nanga ko tàbbal ci géej gi, daañu ko delloosi ci yow, bul ci ragal bul tiit, des na ko delloosi ci yow boole ko ci yonante yi. ne yàlla bi wax yoo loolu yaayam tàbbal ci am xelam mu dal di wut lu mel ne ak kees, liggéey lu benn kees daf ko dénk, dal di wut lum nooyale biir ba dal ciy tëral Muusaa. ki ñuy wax Muqaatil nee na kees googi Xasqiil mi mu'minu aali Firawna moo ko liggéeyoon. nee na bi mu ko liggéeyee ndey Muusaa dal di fab Muusaa dugal ko ci biir, dal di koy sànni ci dexug Niil. nee na ndox mi wéy ak Muusaa duus yi di ko sànnente ba dugal ko ci diggante ay garab yu nekkoon ci kër Firawna. xam ngeen ni Firawna pale bi mu dëkkoon mi ngi tiimoon dexug Niil. garab yi mu ko tàbbal nag ab dajewukaay la, maanaam ay garab la yoo xam ni jébéeri Firawna fi lañ daan daje dafa sangoo ak di fa fóote. turu Muusaa loolu moo ko andi. wax nañ ni Muusaa mu li muy tekki mooy ndox, shaa di tekki ay garab ci làkku waa Misra ci jamono boobu. fekk giñ ko fekk ci diggante ndox mi ak garab yi nag moo tax ñu di ko wooye Muusaa. jébéeri Firawna yooyu bi ñu ko gisee dañoo jàpp ne alal nekk ci kees gi ñu jël ko, waaye noonu lañ ko yanoon rek yóbbu ci Asiya mi doonoon soxna si Firawna. ñu ko yóbbu ci Asiya ñu ubbi kees gi fekk muy xale bu góor bu rafet. Asiya am ci moom ak cofeel lool, ne alxuraan waxe ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni, mu yàlla daf ko defal ak cofeel gu jóge ci moom, defal ko ak cofeel ci xoli nit ñi ba ku jàkkaarloog moom rek daf koy dal di sopp. wax nañ ne bi ñu ko génnee ci kees gi doomu Firawna bu jigéen bi mu ñëwee laal ko, lor yi doon génne ci gémmiñu Muusaa bi mu ko laalee siti si nekkoon ci moom dafa dal di wér. mu dal di fab Muusaa tàpp ko ci ab dënnam foon ko
way bew yi bokkoon ci nit Firawna daldi wax ne kii di jot nañ ni mooy kiñ wax ni dafa war a judd ci bani Israil nga doon ko moytu ndax li tax ñu sànni ko ci géej gi booye woo de rey ko mbaa nga sàkk ci pexe nee na bi ko Firawna bëggee rey Asiya ñaan ko ko bi mu ko ñaanee ni koy sëy nañ lu yàgg amuñ doom kon nag bu leen ko rey laa taqtuluhu asaa an yanfa'ana aw nattaxidahu waladan bu leen ko rey ndax mën nañoo jariñ mbaa ñu jàppee ko doom bi mu ko ñaanee Firawna may ko ko mooy ki ko tuddee Muusa ndax Muusa loole lay tekki muy ndox ak i garab bi ko Firawna mayee la ko tudde tur woowu yi moom Asiya yaay Muusa nag daldi wax magi Muusa ju jigéen ni ko xeñ ko magi Muusa ju jiw mi ngi tuddoon Maryama xussiihi mooy na nga topp jeex itam di ko xeñ ndànk par ndànk tey déglu ba xam loo ciy dégg ndax mi ngi dund wala dàbbay géej gi alag nañu ko lekk nañu ko waaye mu mel ni dafa fàtte dawlu bi yàlla ba mu ko daaloon muy inna raadduuhu ilayki nee na xale bu jigéen bi topp ko di ko xañ ndànk par ndànk te yeguñ ni kii moom lay topp ndax ma nga nekk fu sori mooy fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun mooy mu di ko gis fu sori te yeguñ ni mbokkam la xamuñ ko Asiya bi mu jotee ci xale boobu daldi bëgg ko nàmpal muy yeble nañ ko waral jëpp jigéen ju am soow ngir mu nàmpalal ko Muusa waaye jigéen ju ñëw bëgg koo nàmpal rek bu ko jëlee Muusa du nangu nàmp ci weenu jigéen jooji ba Asiya dem ba am ci tiitaange xol loolu mooy li alxuraan di wax ne wa harramna alayhi al-maraadi'a min qablu mooy dañoo araamaroon ci moom nàmp ñu demee ba tiit ci ngir nanguwul kenn magam ju jigéen jooju ni leen ndax dana leen tegtal waa kër goo xam ne de danañ leen ko yaral te danañ ko laabire ne la bi mu waxee kàddu googu way bew yi daldi koy jàpp nar ko bund xataal nar ko sonal ne ko lu la xamal ni ñooña danañ ko laabire yow mën naa am ngóor si danga ko xam danga xam kan moo ko jur mun leen dama leen a xam ni danañ ko laabire am ci moom ak cofeel ngir xeymam teef gu ñuy am ci amub cër fii ci kër gi bëgg gu ñuy bëgg amub cër fii ci seen kër gi muy këru ngóor gi mooy tax wóor na mën rek seen kem kàttan dañ ko ci def bi mu waxee loolu ñu daldi koy bàyyi mu dem ci yaayam wax ko xibaar bi yaayam ñëwee bi mu ko joxee aw weenam rek Muusa sax ko dal ci nangoo nàmp nee na ñu daldi daw dem ci Asiya ni ko nangu naa nàmp wutal nañ la ku mën a nàmpal sa doom nee na bi mu ñëwee moom Asiya ba xool ba gis ne mi ngi nàmp mu daldi wax yaayam ni ko dangay sax fii fi man di ko nàmpal di nàmpal sama doom ji ndax nii ma ko bëggee musuma ne bëggee dara mukk ci àdduna nee na ndey ji ni ko loolu de dana dis ci man toog fii di ko nàmpal bàyyi sama sëy ak sama njaboot ca kër ga ñuy sànku waaye bu ma ko mënoon jox ma yóbbu ko ci kër ga de kon ci laa koy gën a mën a yare gën koo mën a nàmpal ba ni nga ko bëggee danga ko ne amee nee na Asiya may ko loolii bi mu ko mayee mu delloo ko këram nag wax nañu ni loolu mooy dël bi ko yàlla daloon ni fa mooy inna raadduuhu ilayki moom la yàlla wax ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'dallahi haqq
nee na yaay bi mu ko yóbboo ba këram tuuti rek mu leeral ni sama dooma biral li nekk ci moom waaye yàlla musal ko ci wax gi loolu mooy in kaadat la tubdi bihi lawla arrabatna ala xalbiha li takuna min al muminin mooy tuuti rek mu feeñal li ne ci moom bu ñu dëgëru tëkkutoon ab xolam nee na yàlla dundal ko dund bu tey moom Muusaa moomu wattu ko bi mu demee ba dëgër Asiya daldi wax ndey Muusaa ni ko dama bëgg nga woon ma sama doom dal koy dël bis bu mu war a ñëw won ko ci nee na Asiya wax ñi doonoon ay ñi sasoon ci moom ñim gënoon a fonk ci jigéen ñi bokk ci waa nguur gi bu doon léegi da mën nañ ni soxna yi ministère yeeg borom personnalité yépp mu daal leen di invité ni leen yéen ñëpp ñu ngeen ñëw na kenn ku ne ci yéen ñëw indiwaale may gu muy may sama doom ji ak teraanga ju mu koy terale ci bis sàngam nee na bis biñ demee ba yaay Muusaa di andi Muusaa nee na ñuy fab may yi te mooy kado yi di ko ko jox di ko andil yaayam di ko ko jox ba ñi yenu attanatuñ li ñu yenu nee na ba nim agsee ci soxna si Firawna su muy Asiya moom itam mu teral ko dal ciy bég dal di yéemu lool ci taar bi doom ji taaru ak màgg gi màgg gu rafet gi màgg dal di ni ko jàllal ci Firawna ngir mu teral ko nee na bi mu demee ci Firawna nee na Muusaa dafa jàpp sikki mu Firawna ba xëcc ko ba dagg ci ay kawar te Firawna ku guddoon ab sikkim la jamono booba nee na ba mu ci daggee ay kawar Firawna gaaflu lool yi mu def daldi ittewoo rey ko nee na ba mu ko bëggee rey Asiya ni ko kii xamul dara ci li muy def gone la rek daldi koy jox ab tegtal ci ni ko li lay xamal ni xamul ci li muy def dara damay indi xalu sawara teg ak benn yaaquut muy benn or bu fekkee xàmmee ne leen nga xam ne li muy def moo ko tey bu fekkee xàmmeewu leen nag nga xam ne yëfi gone rek nee na bi mu tegee xalu sawara boobu ak yaaquut bi biñ bàyyee Muusaa mu raam ba agsi jël xalu safara wi daal koy sex mu daal ni ko mi ngi nii gone la gu xamul dara bu fekkoon ne xelu na xam nga ni moos du jël xalu sawara wi di ko sex wax nañu ne Muusaa bi mu ñëwee dafa tàllal loxoom jëmee ci jawhar bi ci or bi bëggoon koo jël waaye Jibril moo soppi loxoom mu yóbbu ko ci xalwa bi mu ko jëlee teg ko ci gémmiñam mu lakk ko loolu moo andi datamug làmmiñ googu ko daloon ba muy ñaan yàlla wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bi mu defee loolu yi Asiya ni ko gis nga ko gone la gu xamul dara ndax bu xamoon dara du def lii nee na Muusaa dañut doon kuñ taral foofi fonk ko fi lool yàlla bëggloo ko Firawna bëggloo ko nit ñi képp koo gis rek bëgg ko loolu mooy wa alxaytu alayka mahabbatan minni dañ nettali sax ne Iblis laaj nañ ko ne ko ndax bëgg nga kenn ci nit ñi mu ne déedéet ku dul Muusaa ibnu Imraan alayhi salaam de bëgguma ko nee na ñu ne ko lu tax loolu nan la mën a nekke mooy ndax yàlla dana ko wa alxaytu alayka mahabbatan minni ba bëggeel gi ma ko bëgg teyuma ko mu ni cofeel goog yi doonul lu ma tey lu yàlla def ci moom la kon loolu yi moo aju ci juddu gi
ak nàmpo gi ba nim delsi ci kër Firawna di fi yaroo. melaw Muusa Kaabul Ahbar wax na ni Haaruna dafa doonoon ku am fasaaxa ku leer ay wax kook buy wax ju teey lay wax. nee na moo sutoon Muusa tuuti bopp bi amoon màndarga mu ñuul catul làmmiñ wi it am màndarga bu ñuul. nee na Muusa moom doonoon ku xeereer aw yaram doonoon ku rankaloo kawar doonoon am njool moom itam. wax na ni aw làmmiñam ak dotam daf cee nekkoon akuk diis akuk bar bu ma tàndi wax dafay diis ba noppi bar. catul làmmiñ wi it màndarga mu ñuul moo ci nekkoon. kon loolu yi mooy melow Muusa ibnu Imraan. mu ni mufassiroon yi wax nañ ni Muusa ibnu Imraan bi mu demee ba dëgër da daan war ànd ak Firawna di sol col gu mel ni gi Firawna di sol colug doomi buur ñu xame ko ci Muusa ibnu Firawna. nee na ci loolu yi la aaru ba liñ daan teg bani Isra maanaam moom Muusa ci sababu Muusa la bani Israil aaroo ba lu bare bari ci tooñaange ju ñu leen daan teg ak nu ñu leen tàggate woon di leen sonal wàññiku woon na ci jamono boobu. ndax na buut ci moom ni dafa nekk ci kër Firawna yaroo fi waaye yaayam ci bani Israil la bokk. ginnaaw nag ñee ñuy bënn xataal di leen sonal ñooy ay nijaayam mu bàyyi leen xel di leen aar kaaraange ju bare bari. loolu soppi na lu bari ci coono yuñ daan teg bani Israil. waaye loolu lépp nag nit ñi jàppewuñ ko woon dara lu dul jàpp ni lam nàmpe ci ñoom rek moo tax mu fonk leen teg leen foofu yi. ñu wax ni benn bés Firawna dafa war booba Muusa néew fi. bi mu ñëwee ñu ne ko Firawna war na mu daldi war topp ci ginnaawam moom Muusa. bi mu demee ba digg ba cëkk am kendal dabe ko ci suuf suñuy wax Mandf. suuf soo si ma nga fa tàbbi ci digg ba cëkk fekk ñu tëj marché yi gisul kenn ci yoon yi ku mën a laaj dara. moom la alquran di wax ni wa daxala al madinata ala xiini gaflatin min ahliha. mooy ba mu fay tàbbi ci jamonoy càggante gu waa dëkk ba la fa tàbbi muy kenn yëgu ko dal. nee na ba muy dox ci biir dëkk bi gis ñaari gaay yuy xeex kenn ki bokk ci bani Israil ka ca des bokk ci àllu Firawna niti Firawna. ni ko alquran waxee ni fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaani hada min shi'atihi wa hada min aduwi. muy mu fekk ñaari gaay yuy xeex kii bokk ci ab kuréelam kii bokk ci ay noonam. nee na Saamiri yu bi bokk ci ab kuréelam sàkku ci moom ak tàttali mu xeetli ko ci noon boobu bi mu doon xëccool. te noon bi mi ngi bokk ci waa ci xibt yi muy waa Égypte. dañoo wax ne moo daan lakkal mburu Firawna mi ngi tuddoon Qaanuun. ñun dafa jënd matt nag ngir yóbboo ko fa muy defare mburu ma daal di woo Saamiri yu boobu ngir mu yanul ko mu bañ. bi mu bañee ñu nekk ci xëccoo boobu bi fi Muusa jaare mu sàkku ci moom ak xettali. Muusa wax xibti yóbbi ni ko bàyyi ko. xibti yóbbi te mooy lakkatu mburu bi ni Muusa ci sa liggéeyu bàyyi laa koy liggéeyloo nii mu bañ. Muusa ni ko bàyyi ko bi mu ko ne bàyyi ko mu bañ Muusa daal di mer daal di ñëw jàpp ko daal di sowee Saamiri yu boobu ci loxol waajo ji. bi mu ko sowee nag xibti yu boobu xëccoo ak Muusa biñ amee ab xëccoo Muusa dóor ko benn kurfañ dal di koy rey.
waaye ba mu koy dóor xamutoon ni dana dee ci dóor bii loolu mooy fa wakasahu Muusaa fa xadaya aley nee na mu dóor ko benn kurfañ rek mu daldi yem foofa nee na Muusaa daal ne lii de jëfi seytaane la innahu aduwwun mudillun mubin daal ni rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara lahu innahu huwal ghafurur rahim Muusaa daal di ñaan yàlla day tooñ naa sama borom yàlla na nga ma jéggal tooñ naa sama bopp yàlla na nga ma jéggal yàlla jéggal ko ndax mooy jéggalekat bi di yërëmekat bi wax bu nee na yàlla dafa wax yu Muusaa ne ko giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga ni bakkan bii nga rey bu ma masoon a seral sama xol kem tarfat la ayin mbaa mu mas a seere benn yoon ni may borom bi binde di wërsëgal rek dinaa la musal caf kak mbugal waaye li tax ma jéggal la mooy mësta seral sama xol kem tarfat la ayni mësta seere benn yoon ni may aji bind ji di aji wërsëgal ji wax nañu Muusaa bi mu reyee xibti yóbbu yàlla rek leen gis ak israeli yu boobu mu doon xettali bi mu ko reyee nag xëy nekk ci biir dëkk bi am tiitaangee xol di wër mooy fa asbaha fil madinati xaa'ifan yataraqab mooy di fuglu xibaar yi war a bàyyi ko ci mbooloo mi ak lan la ñuy wax waaye kenn xamul ku ko rey wax nañu ni waa Misra dem ci Firawna ni ko bani Israil rey nañu benn waay bu bokk ci ñun kon nag dañoo bëgg nga jëlal nu suñu àq ndax loolu kat mënuñ koo jéggale Firawna ni leen andil leen ma ki ko rey ak ku ko seere ndax mënuma àtte ci lu dul ay seere ni leen dem leen ngeen sàkku loolu yi ngeen wëri ko daal ba am lu leer nee na bi ñuy wër amuñ benn seere ca ëllëg sa Muusaa rombati Israel yu boobee muy nit kookee doon xeex démb muy xeexate keneen ku bokk ci niti Firawna nee na mu sàkkooti ci moom ak xeetliku fekk jamono boobu Muusaa mi ngi tolli ci ak rëccute ci lim defoon démb nee na mu dal ci mer bi mu tàllalee loxoom jëme ko ci Misri yu bi te mooy nituk Firawna ki ngir bëgg a tàggale seen diggante waxaale it waa ji ni ko innaka la qawiyyun mubin ni ko boobu ni ko yow kat ku bew nga dal di tàllal loxoom buur jëm ci Firawna yu bi ngir bëgg koo jàpp waa ji tiit jàpp ni moom la Muusaa bëgg a jàpp mu dal di daw dal di ni ko ndax danga maa bëgg a rey ni nga reyewoon bakkan démb mooy aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bilams daal ni ko in turidu illa an takuna jabbaran fi l ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin ni ko bëggoo lu dul doon ab jabbaar ci kaw suuf bëggoo yewenal dara moom mii nga xam ne moom la dimbali woon démb ba tax mu rayoon nit moo ñëwati wax ko kàddu yooyu xanaa mooy li ñuy wax ni noon bu yeewu moo gën xarit bu dof ndax noonu bu yeewu mën naa nekk ci lam nekk rek bàyyi la waaye xarit bu dof moom mën na laa yéenee jariñ sax far lor la moom la woykat bi naan inna labiba ida tazaayada bughduhu ahra alayka min as-sadiqi al ahmaqi muy aji xellu ju ak mbañeelam dolliku ci yow de moo gën ci yow xarit bu dof Saalih ibn Abdul Quddus wax na ko nee na wali an yuaadi aaqilan xayrun lahu min an yakuna lahu sadiqun ahmaqu nee na noonoo ak ku muus moo gën di xaritoo akub daf daa cey teg ni farba bi nafsika an tusaadiqa ahmaqa inna sadiqa ala sadiqi musaddaqu mooy na nga soril sa bopp muus di xaritoo akub daf ndax ab xaritkat lu mu wax ci xaritam rek loolu la ñuy gëm te boo xaritoo ko daf mën na laa indil ay jafe-jafe yu bare bare wax nañ ne bi ñu xabaaree Firawna loolu ñu dégg ni ko Muusaa mooy ki reyoon nit ki démb la digal reykat yi ni leen nañu ko rey ni leen sàkku leen ko foo ngeen ko gis rek nañu ko rey ndax as ngóor la sos daal du gindi ko kenn mënu ko teg ci yoon
nee na benn waay bu bokkul ci kuréelu Muusa jóge ca kaw dëkk ba ñu di ko wax Xasqiil moom mi ngi daan dund ci desiiti dina Ibrahim bokk na ci ñi jëkk a dëggal Muusa alayhi salaam gëm ko. jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñi jiitu ci xeet yi de ñett lañu ñoo xam mosuñu weddi yàlla kem tarfata ayn muy Xasqiil mu'minu ali firawna ak Habibu Najjar ak saahibu Yaasin ak Ali ibn Abi Talib mooy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moom lañ jublu ci saahibu Yaasin mooy ki gën ci ñoom nag. mu ne Xasqiil moom di mu'minu ali firawna dal di ñëw jaar ci yoon wu gën a gàtt yoon waññee jaar agsi ci Muusa xibaar ko li xew ni ko mbooloo mi de ngir diisoo ngir rey la te it firawna joxe na ndigal ci buñ la gisee nañ la rey kon nag génnal dëkk bi lii mooy li ma lay labiré. loolu mooy li alxuraan di wax ni wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'i qaala yaa Muusa inna al malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluuka faxruj inni laka min annaasihiin mu ñëw ni ko mbooloo maa ngi disoo ngir rey la kon nag génnal. nee na Muusa daal di gëlëm xamul nu muy def xamul fu muy jaar am malaayika ñëw war ci kaw fas daal di ni ko topp ma. nee na bi ko Muusa toppee mu gindi ko won ko yoonu Madyan. jële nañ ci Saïd ibnu Jubayr mu jële ci Ibnu Abbas mu wax ni Muusa bi muy génn di dem Madyan muy génn Misra jëm Madyan dox juróom-ñetti guddi la jamono booba ñu di ko misaal ci ni mi ngi mel ni ku jóge koo fa jëm Basra. mu ne amul benn ñam bu mu daan lekk bu dul xobi garab ca xobi garab la daan dund. mu ni xobi garab yooyu mu daan dundee àgg na ci sax boo xoolee biir bi wert xobi garab yi jaxit jooju nga ciy seen. wax nañu ne bi mu demee ba dugg suufus Misra am juróom-ñetti guddi ci bés bi wàcc ba mu demee ba dugg ca suuf sa wàcc ca ronu garab ron garab googu ab teen nekk ca mu fekk fa mbooloo muy root di wëgg seenug jur. Musaa jàdd ngir màndal aw maram ci ndox moomu ñëwee ba jub leen gis ñaari jigéen ñooñ dañuy dàq seenug jur di leen fekk nele ca pegg ba. mu ni leen luy seen mbir ñu ne ko ñun de dañoo mënta dugg ci biir raj-rajloo bi ndax ay jigéen lañu sunu baay nag mag la. mooy wala ma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imra'atayni tasudaan qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqii hattaa yusdira ri'aa'u wa abunaa shaykhun kabiirun. ñu ko waxee loolu Muusaa am ci ñoom yërmande daal di ñëw wëggal leen. am na ñu ne dafa am beneen teen bu fa nekkoon boobu bopp doj wañ ca daan teg mbooloo ñoo ko yëkkati Muusaa ñëw ci kàttanu boppam yëkkati ko daal di leen di wëggal bañ màndal seen jur. am ñu ne déedéet teen ba mbooloo ma fa nekkoon di raj-rajloo kàttan kenn ku ne ci sa kàttanu bopp nga sukkandiku woon. Muusaa bi mu ñëwee ku am kàttan la kooku mënuñ koo teree jàll ba àgg ca teen ba mën a wëgg ni mu bëgg a wëgge. ala kulli xaalin daal alxuraan moom lim nettali mooy fa saqaa lahuma summa tawalla ila dhil mooy moo leen wëggal ñu màndal seenu jur mu daldi delluwaat ci keru garab ga ngir defa noppalu. bi mu demee ci keru garab gi daldi ñaan ni yàlla day aajowoo naa loo ma indil ci aw yiw. wax nañu ne bi muy wax loolu yi xiif la def ba lu mu dimbandikoo rek ci xiif bi la jublu woon a ñaan. nee na xale yu jigéen yooyu bi ñu delloo ci seen baay mun leen yéen gaaw ngeen a ñëw lool di ñu wax ko xibaar bi ko dañ faa fekk ku nu dimbale moo tax ñu gaaw a ñëw nii. nee na mun leen dem leen woo ko ma fay ko. mooy fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in
kenn ci ñoom ñaar ñëw di dox ci kersa daldi ni ko sama baay moo lay woo ngir fay la li nga nu màndalal sunu jur. nee na Muusaa daldi dem ba mu demee nettali ko xissa yi mu ni ko laa taxaf najawta minal qawmi zaalimiin mu ni ko bul ragal mucc nga ci tooñkat yooyu. wax nañ ni seen baay moo doonoon yonent yàlla Shuaybu alayhi salaam. loolu yi ñu bari ci mufassiroon yi loolu lañ wax. nee na biñ demee bi ñuy dem te xale bu jigéen bi jiitu ko ay yéreem ngelaw li di ko naawal Muusaa dane ko dangay bàyyi ma jiitu fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam ndax ñun ci diine Ibrahima lañ nekk duñ xool awra. moo tax biñ demee ba àgg ba bañ wax ak seen baay ba noppi kenn ci ñoom ñaar daal ni seen baay moo bàyyi te nga luye kii mu liggéeyal la ndax ki gën de ci koy luye mooy ku am kàttan ba noppi di ku baax te kii de ku am kàttan la te ku baax la. mu mel ni la leen xamal kàttan ga mooy dimbale gam leen dimbale ba ñu wëgg te foofa kàttan rek a fa daan dox. ndax wax ñu ne ñu ni doj ba mu yëkkatee ca teen ba ñeent fukki góor ñoo daan dimbalante ngir mën koo yëkkati ba mu ñëwee li muy xiif xiif yëkkati na ko moom Muusaa. fa mu xamee amaanatu gi it mooy bi ñuy ànd di ñëw ngelaw li naawal ay yére mu ne ko da ngay des gannaaw fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam. ci la xamee ni kii xaw yi ju la muy ku am kàttan la. ci la xamee ni it amiin la muy ku am kóolute la. nee na jigéen ji bi mu waxee loolu seen baay deful genn nattable lu weesu lal di ànd ak ñoom ci seen xemem tef boobu ni ko dama laa bëgg a dencal kenn ci sama ñaari doom yi jigéen yi ci kaw nga liggéeyal ma juróom-ñetti at boo ko doolee ba mat fukk kooku sa coobare lay doon. nee na Muusaa ni ko waaw loolu danaa ko man ñaari digg yooyu bu ma ci def rek baax na waaye ak noonu moom fa suma yéene mu am suñu diggante mooy ayyaama lajalayni xadaytu falaa udwaana alayhi. léegi ñu dëppoo ci mu war koo sàmmal kon ci kaw mu dencal ko kenn ci ñaari doom yu jigéen yooyu. wax nañ ni laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko ñaari digg yi ana bu ci Muusaa def mu tontu ni ba ca gën a mat la def. léegi bim defee liñ seqoon jigéen ñaari xale yu jigéen yooyu ka ci gën a ndawe la Muusaa denc. wax nañ ni moom lañ daan wax Safoora. kon lu aju ci yatu Muusaa. wax nañu ne Shuaybu bi mu waxee ak Muusaa ba noppi dafa digal benn doomam bu jigéen bi ni ko indil ko aw yat ngir mu di ci dimbandiku ci càmm gi muy sàmm. nee na mu daal di dugg ci pekk bi génneel ko aw yat waaye yat wi mu génnee yatu ndénkaan la. Shuaybu ni ko delloo ko yatu ndénkaan la wow am malaayika moo ko dénkoon bu defoon jëmmi nit. malaaka moom ba muy ñëw di ko dénkaal jëmmi nit la def waaye nag am malaayika la fekk ndénkaan bi ndénkaanub yàlla la bu mu dénkaane woon ngir Muusaa mii war a ñëw jëlsi ko. bi jigéen ji andi yat woowu jigéen Shuaybu ni ko delloo ko te andi weneen muy dellu di delsi saa bu ñëwee rek yat wi muy andi mooy jëmmi yat wa. bi mu ko baagante ay yoon mujj Shuaybu bu jël ko jox ko Muusaa. dama ko joxe yat woowu nag moom la yor di ci dimbandiku ci ak juróom te sàmm ba lim yooyu ñu seqoon muy fukki at yooyu mat mu may ko
doomam ci jigéen jooji. wax nañu ni am nañu ak njaboot gu bari mook Muusaa moom doomi Suayb bu jigéen jooji. wax nañu ni Muusaa bi mu génnee Madyana demaat Misra Suayb bu daan def at mu jot mu ñëw seetsi ko. bu ko mësaan seetsi dañuy wax ni Muusaa day ñëw di ko demal mburu mi di ko toppatoo di ko wax lekkal fonk ko lool. kon loolu mooy li aju ci càmm gi Muusaa doon sàmmal Suaybu ak nam ko dencale doomam ju jigéen ba mu jóge fa. wax nañu ni Muusaa bi mu sàmmee càmm gi ba mu dencal ko doomam ju jigéen jooji ba Muusaa delloo ko ak juram dafa yëkkati ak jur may ko moom Suaybu ni ko nag mën ngaa yóbbaale jur gi daldi ni ko nag boo demee booy dem nag ba fekk ñaari yoon yu xàjjali ko jëlal yoon wi ci sa wetu càmmoñ te bul jël yoon wi ci wetu ndijoor ak donte fa la mbopp ma ëppee sax. ni ko wet googu dafa am jaan ju mag ju fi nekk joj damay ragal mu lor la mbaa mu lor jur gi. Muusaa bi mu demee ba gis fi ñaari yoon yi xàjjali ko mu bëgg a soppi jur gi ñu jëm ci wetu càmmoñ waaye jur gi toppuñ ko mu bàyyi leen ñu jaar wetu ndijoor gi. léegi ginnaaw bi Muusaa di nelaw jur gi di for jaan ji bi mu ñëwee yat wi ci boppam moo jóg xeex ak jaan ji ba rey ko. bi Muusaa yeewoo gis yat wi taq deret mu gis jaan ji dee ci la xamee ni yatam wi kàttanug yàllaa ngi ci biir. mu xam ni am na mbir mu ci nekk mooy aajo yeneen yi mu doon wax ni waliya fiha ma'aaribu uxra. kon loolu bokk na ci aajo yi Muusaa daan jëfandikoo ci yat wi. li alxuraan nettali falamma qadaa Muusaa al-ajala wa saara bi ahlihi dañu ne Muusaa bi mu demee ba jeexal dig boobu yi te mooy fukki at yi daal di jël waa këram nag di dem. bi mu demee jëm yoonu Misra ànd ak soxnaam ak lenn ci curgó gi di dox ci àllub saam bi xamul fu muy jaar. nee na muy dox di dox ba dox bi yóbbu ko ci wàllu doj wi ci wetuk ndijoor ci sow ci sow ci wetuk ndijoor ci ngoon gu sedd gu lëndëm. waaye bi mu demee wéeru foofu yi asamaan si tàmbali di dënnu di melxati di taw ba noppi soxnaam aw mat jàpp ko foofu yi. nee bi mu tàmbalee matu Muusaa jël doju mbéy wi kocceel ko takkut. nee mu gëlëm ali jóg taxaw ali toogaat jaaxle lool. nee bi mu taxawee di settantal gëlëm lool yokkat lool di déglu kàddu ndax dana dégg
dara mbaa ku ko mën a gindi mbaa dara bi mu jógee nekk ci jaaxle googu la seen lu mel ni ak leer ci wetu doj wa mooy aanasa min jaanibi tuuri naaran waaye noor la mu jorte ko naar muy bi mu séenee leer goog yi mu teg ko safara wu mag amul saxar di tàkk di jóge ci biir garab gu vert dana bi mu ñëwee ba jege ko daldi ci amuk jaaxle daldi arrière tuuti waaye bi mu arrière mu fàttaliku ittewoo gi mu ittewoo woon safara tax mu daldi dellusiwaat rek ñeme ndax itte ji moo ko poussé ci lu mën a doon rek daal naa am safara te dellu nee na bi mu ñëwee ba jege ko ñu woo ko ci peggu xur wi ci wetu ndijoor ci pàkk bu ñu barkeel boobu ci garab gi mooy nuudiya min shaati il waadi laymani fi l buqaati l mubaarakati min ashajara an yaa Muusa nee na mu xool gisul kenn nee na woote bi dikkaat ni ko inni ya ana allahu rabbul alamin ni ko man mi maa yàlla mi borom bi ndefi nee na Muusa bi mu déggee loolu yi nag ak ruuxam daldi wetti li ko waxi boromam jooji nee na boromam woo ko ni ko jegeel nee na bi mu jegee nee na nekk ci béréb bu tëyu xolam di fër-fëri aw làmmiñam daldi lot ba mënut a wax mu daldi ni tasax mujj di dund mel ni ku dee moom Muusa waaye nag wuruug dund gi daal mi ngi deng ci biiram waaye amatul ab yëngutu amatul genn yëg nee na yàlla dëgëral ab xolam bi am xelam delsee ci moom ñu woowaat ko beneen woo ni ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa ni ko summeel sa ñaari dàll ndax yaa ngi ci xur wu sell muy tuwa wax nañu ni li sabab ñu doon ko summeloo ñaari dàll yooyu ni ko Xaamid ibn Abdillahi al Asbahani yi nettalee jële ci Sudiyu mu jële ci Ahmad ibnu Bajza mu jële ci Aljamali mu jële ci Isa ibnu Yunus mu jële ci Hamid mu jële ci Abdullah ibnu Mas'ud mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni dàll yi dafa jóge woon ci mbaam mu medd derub mbaam mu medd moo tax ñu ni ko faxla'na alayka moo tax ñu summiloo ko ñaari dàll yooyu bi mu jegee yàlla ne ko dama laa tànn ngir li ma lay ak yonant kon nag déglu lii ñu lay wax yu ni ko man maay yàlla amul benn buur bu dul man na nga ma jaamu te taxawal ak julli te dima fàttaliku danga na nga xam ne bis penc luy dikk la dama ko nëbbu ngir bu ñëwee ku ne ñoo fay la nga daan jëf ne ko ñi ko gëmut buñ sa dox sa diggante ak moom mukk ñi topp seen bakkan buñ dox mukk sa diggante ak ngay fàttaliku bis boobu ndax boo ko defee day alkande dina la ci fekk dal ni ko loolu ci sa loxo lu mu yow Muusa mu ne ko lii de sama yat la dama ci sukkandiku di ci wàññi sama jur am naa ci it yeneen aajo mu ne ko sànni ko nee na bi mu sànnee yat wi mu def jaan di dox ndax Muusa daal di am tiitaange xol ba na dawal bati ko daw yàlla ne ko bul ragal ndax ab yonante du ragal fii fi man daal di ni ko jàpp ko nee na mu jël ko mu defaat aw yat loolu mooy wa maa tilka bi yaminika yaa Muusaa qaala hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala ghanami wa li fiha ma'aarib ukhra qaala alqiha yaa Muusaa fa alqiha fa idha hiya hayyatun tas'a nee na mi ngi ko jëlee mu defar aw yat
nee na mu ne ko dugalal sa loxo ci sa pegg ci sa poos nee na mu tàpp loxoom ci peggam nii bi mu ko génnee muy leer naññi mel na ab jant bay xaw a mën a fëkk bëti nee na mu ne ko ñaari kiimaana ngoogu yi ma jox la ko dëgërale la ko ngir nga dem ci Firawna woo ko ci lii ma lay yónne woo ko ci ak ngëm ndax ku bew la ne ko woo ko ci tawxiid waaye Firawna ak nim tollu woon ak nim dënge woon ak nim ñaawe woon politique ci nim daan doxale ak nit ñi xanaa ku cay dem day dana laaj nga yóbbu fit wu dëgër dana laajit ngànnaay moo tax Muusaa ñaan yàlla ni ko na nga ma leeralal sama dënn te fasu gi nekk ci sama làmmiñ mooy dotam gi nga dindil ma ko ndax ñu mën a dégg li may wax te it Haaruna sama mbokk la moo ma gën a leer aw làmmiñ nga boole kook man ngir mu wax te it dama fa rayoon bakkan ragal naa lool su ma demee ñu indil ma ci ay jafe-jafe nee na yàlla ni ko boole naa la ak sa mbokk Haaruna dem leen ci lii ma leen yónni te bu leen lott mukk ci tudd yàlla fu ngeen toll rek da ngeen di dëgërloo di tudd yàlla mooy wala taniyaa fi dhikri yazhaba ila Firawna innahu taxa bu ngeen demee it na ngeen ko wax ju nooy ndax mu fàttaliku ndax mu ragal yàlla ndax lee mu fàttaliku yàlla ndax lee mu ragal yàlla na ngeen wax ak moom wax ju nooy loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ni waaraatekat bi waaraate bu ne nag war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy ci sa digganteeg ña ngay waar ndax yàlla kat bi mu yabalee Muusaa ak Haaruna ci Firawna da leen ni fa quulaa lahu qawlan layyinan na ngeen ko wax ju nooy te yow miy waaraate mënoo gën Muusaa ak Haaruna ndax ay yonente lañ ka ngay waarit mënta bon ba yées Firawna ndax àggoon na ci woote ni mooy yàlla Firawna àgg na ci di woote ak uluhiyya kon ki ngay waar mënta bon ba yees Firawna léegi bi yàlla waxante ak Muusaa kàddu yooyu daldi ne ko demal Misra mu daldi jóge foofu yi daldi jawali yoonu Misra rek ci yonente googu ko yàlla yónni ba mu jëmee fekk yàlla wahyu na Haaruna xamal ko ni ko sa mbokk Muusaa mi ngi ñëw boole nañ leen ak yonente gu ngeen war a doxi mu fajaru bi mu jógee teel a jóg wax nañ ni bésub gaaw ci njëlbeenu weeru sil xijja la jóg daldi maaska wu jëm ci tefasug Niil moom Haaruna ngir war faa dajeek Muusaa ci waxtu woowu biñ dajee ci tefasug Niil jëkk jant bi fenk ñu nuyoo jokkulante nuyoo mbokk yu ko ci gise waxtaan ba dëppoo ci war a ànd dem ci Firawna nee na bi ñu àndee dem ci seen yaay nee na wax ak moom daldi ni ko dañoo yónni ci Firawna seen yaay daldi jàq lool jàpp ni ñàkk na doom bis ni ki tey ni leen maa ngi leen di ñaan ngeen bañ fay jóge di dem ci Firawna ndax bu ngeen demee di leen di rey waaye ñu ni ko yàlla moo ni yónni sa lim ni yónni mënuñ koo ñàkk def dem ñoom ñaar ba àgg ci buntu dëkk bi bunt bi gën a mage ci dëkk bi moo gënoon a jege kër Firawna ci bunt yi bunt boobu bi mu daan génne ak a dugge moom Firawna këram foofu lañ jaare wax nañ ne guddi altine
ginnaaw teruteg Zil Hijja ginnaaw bu weeru Zil Hijja tàmbalee ba am benn fan lañ fa dem leneen biñ demee ci buntu boobu yi kenn ci gardien yi wax ak ñoom ni leen ndax xam ngeen buntu bi kooku moom nee na Muusaa ne ko buntu bi ak suuf sépp ak li nekk ci biir suuf si borom bi neetee ko moom mbooleem ñi nekk ci kaw suuf si ay jaamam lañu ne waa jooju dégg wax jooj mosu koo dégg mos sa jot mukk ni kenn ñeme naa wax ju mel nii nee na bi mu déggee loolu yi nag mu dal dem ci ña ko féete kaw ni leen dégg naa di wax joj tey laa ko mas a dégg gis naa kiimaan ndax am na ñaari gaay yu nekk fii la ñuy wax de man ñemewuma ko wax sax ndax ñi ngi woote ni buntu bi ak suuf si ak ñi nekk fii ñëpp jaami borom bi de fii lañ am na beneen yàlla daal bu ñuy wax budul Firawna mbooloom bi ñëwee ci Muusaa